أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته soxna Fanja Badara noo ngi lay nuyu te di la ziar ci ndigalal Serigne Hassan moom Serigne Nar Omar mu ànd ak ay rakkam ak doomam ak ay taalibe ki jarbaat buñ ci tëddee Serigne Cheikh Omar moom Serigne Mouhamadou Moukhtar tuddi Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Mouhamadou Abdoulaye Diop ak Seydina Aliou tuddi Serigne Modou ak Serigne Modou moom Serigne Mahfouz ak mboolem njabootu Cheikh Bachirou gi ñoo ànd teew si fii ci yow ci ndigalal Serigne Malick mi nga xam ne mooy sa nijaay di sa mbokk ak Serigne Khalifa mi nga xamante bi ne mooy tànki ndeyjooram loxo ndeyjooram ak tànkam di ay bëtam moom njabootam teew nañ fi ñu ànd ñëw ngir sargal la ci bis bu tedd bii ñaanal la ci yàlla sàkku ci yow ñaan sëriñ bi di wax ne bëgg na ci yow démb tey doog a ñëw ci pas-pas ak himma bi nga xam ne dox na sa diggante ak Sëriñ Tuubaa yàlla tawfeexal la nga yar ci sa njaboot di loo xam ne ku la xam sa pas-pas sa diggante ak Soxna Jaaratullaay loolu tax na ba bi nga ko cëralee ci bis bii mu am ci mbégte lu rëy loo xam ne kawe na njort tax na ba xam na ne bu yabaloon kenn ci njaboot gi dana la doy sëkk Alaaji Sekk wax nañu ko léegi ne moo sax bu ko sëñ bi yabaloon suñ xol sedd sëñ bi xam na pas-pas ak jàpp gi ko jàpp waaye tamit rëy na ci moom rek goo xam ne bu amoon lu gën a riche ñii mu andi la ko waaye jamono sëñ ma gépp ñëw nañ di la ñaanal yàlla yokk fan wi te kàttanal la yàlla dëgëral yaakaar yi barkal jataay yi ak ñaan yi ba serale ko ci njaboot gi la sëriñ Mouhamadou Moukhtar moom sëñ Omar daan wax ne sëñ Assane mooy juróom nee na mbirum jóg ak aajo ju faju day sarale ba ëllëg yomal xayaam sëñ naal ne nii la koy ñaanal di ko ñaanal sa njaboot di dénk njaboot gi di leen wax ne wa hakaza nu jaba man ñu baax ñi nii rek lañ fi nekk woon di dindal ak bokk di ko rafetal ndaxte boroom xam-xam yi dañoo wax ne li dindal ak bokk ñett lañ yoo xam ne benn du ci sax karaw bi ci njëkk mooy làmmiñ wax lu baax wax lu rafet ci diggante aw nit def ràbb ak a ñaw ñaareel bi mooy tënk dox nit ki su wax lu baax tamit day dox fa làmmiñam munta joti mu dox tànk àgg fa fu tànk ba munta jot làmmiñ àggale ko bi ci des mooy tënkal ndeyjoor di joxe sallallahu alayhi wa sallam dana tahaabu da leen mayante ndax joxente ay addiya ak fajlante ay aajo day tax cofeel am ci yéen kon yitte ji nga jox sëñ bi yokk na pas-pas ak cofeel sa digganteeg moom ak njaboot gi sëñ bi ne yàlla na ko yàlla saxal sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nag wallazi nafsu Muhammad bi yadihi laa tadxulul janna xataa tu'minu walan tu'minu xataa tahaabu aw kamaa qaala sallallahu alayhi wa sallam nee na giñ naa ci yàlla mi amee sama bakkan ne du ngeen tàbbi àjjana mukk te gëmu leen yàlla waaye seen ngëm yàlla da ko nangu mukk li def soppantewu leen kon sëñ bi xam na ne sopp nga ko ci xool waaye tamit nàmpatal nga ko sa njaboot
Bineena nee na mi ngi tàllal loxo di la dagaanal yàlla ci barkeb sëñ Asana sëñ Abdou ak sëñ Omar mi mu fi toogee bépp aajo bu fi waaye indi yàlla na ko yàlla faj bu dee jàngoro yàlla na saafara bu dee boro yàlla na ko yàlla fay bu dee ñàkk la yàlla na ko yàlla dafa mooy ak am yàlla sàmm nu njaboot gi ba ndajewaat fi déwén yu baree bari kenn bañ a màgg sëriñ bi nee na mi ngi la sant bu baax a baax di la wétali koo tamit nag di wétali koo njaboot gi di wax ne mi ngi sant taalibe yëpp ak fu waay mën a ñibbi nga xam ne nii rek la suñ maam Abdou Aziz da baax da doon wax ne suñ borom subhaanahu wa taala ba mu bindee doomu aadama yi ak bokk dafa jooy mel na yàlla suñ borom da koo teg loxo na ko ama tardina an asila man wasalak wa axta man xataa ndax bokk yow doo gërëm man yàlla ku la jokk ma jokk ko ku la dog ma dog la sëñ bi xam na ne kon li fekk yaa ngi jokk bokk yàlla di yokk sa fan fi ñuy daanale mooy benn nit yàlla boo xam ne dafa amoon ay gan ñu seet si ko bay waaye ñibbi mu am yëg-yëgu seen fan jeex na ba mu leen ñaanalee ñu dem seen xel daj seen mbokkum jullit ñu ne nan fa jaar ziyaar ko ban ko ziyaaree yàlla su ba yokk seeni fan at yu bari ban dajewaate nit yàlla ki mu laaj la lu ngeen fi defal yàlla ci diggante bi ba nekk fi di dund ñu ne ko dañoo am dëkkandoo di xarit di jullit bu suñ xel daj ñu gëj ko ñu dem fa ziyaar ko loolu tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku bëgg a gudd fan del jokk bokk ku bëgg a wërsëg del jokk bokk ak bokk mooy loo xamante bi ne ku ko dog yàlla dog la wax ji lu ci dëng matadi doomu aaram lu ci jub ñu sant ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi jéggul bu baax kilifa yu tedd yi ci sof gi ni sof suñ kaddu yi ci kaddu yi Serigne Mbaye mi te matala ni sëkk wax dëgg yàlla ndax mbooloo mi benn la ay surga lañ ci ron moom ay kaddoom waaye daf di ne mbooloo mi nga xam ne jeexintu lu soxna Jaaratullaahi la jaadu na ci gannaaw ndigalul Serigne Malick lii ñu fi teewee ñu jooxal kaddu yi maam jaara yi moo waral bi ñu ñëw ñu ànd ak soxna jàbbalam nii ndax wax dëgg yàlla taxawaay bi nga xam ne moom nga amoon ci ñun taxawaay boobu la am te moom mii de sëriñ bi dama ko daan wax ne ko yow yaay sunum soxna jaara ndax pas-pas bi ak bëgg gi ak dinu nemmeeku saa su nekk nga xam ne da daan wax ne fu ma nekk sagub sëriñ Omar laa fay nekk daa ne yéen fii yéen laa fi nekkal bu ñu jàppee 2015 yaakaar naa te suñ mbaar mi daanoo nga xam ne mbaar mi ma fi defoon ba léegi moo fi nekk keroog bi ñu dajee ñun waa daayira Maam Jaara wax ne ren jii de duñ dem Poroxaan ndax boobu amagum doole dañ daan dajale li ñu am lépp jëlu ko ay kaar desewu fukki junni jox ko te bu ñëwee danaan lépp ngi ni ci seen loxo keroog bi nga xamee ne woo naa ñi ma ko seqal ne leen ren liñ am bàyyi Cerno Samb woo na ma te mag ñëpp a ngi fi waaye man la woo kon daayira Maam Jaara bee tax kon liñ am nañ ko jël defare ko mbaar ma te toog ba déwén booba sëñ Mahfous mii moo ma joxoon camion yaakaar naa moomu jaay lu bari ci bagaas bi ma ko woowee mi wax ko dafa jooy daan ne sama yéene sëñ Omar sottal na ko ndax ba ngeen demee damaa taxaw ca mbaar ma daan ne lu toll ni sëñ Omar am fi mbaar mu toll ni déwén fas naa ko yéene mbaar loolu la ma waxoon moom nii daane kon bu ngeen amee yéene mbaaral ma ko man ngeen ko defal yéen laaju mu leen benn dërëm ñëw leen ndax togg yi yéen laa cee xaar waxam ju barkeel joojee tax na ci lu yàggul dara suñu borom dimbale nu ba amaan nan lu mu jële oto amaat ñaar fukki junni yu ko mën a siyaare kon ku ñu yàgg dimbalee ngi nii ci barkeem la nu yàlla dimbale ba kër sëñ Omar gii mën a taxaw nag nga xam ne dañ naan sëñ Omar ko moom kon yàlla nga fi yàgg lool ci barkeeb yonent bi alayhi salaatu wa salaam barkeeb soxna Jaaratullaahi noo ngi siyaare nag soxna Matu Sekk mais nga xam ne sama féete la ñoo ngi koy siyaare baax a baax di ko ñaanal yàlla mu yàgg nekk ci sa gannaaw moom njabootam gépp ba lépp loo xam ne yéene nga ko moom njaboot gi nga jaboote yàlla kàttan na leen ngeen yegg fa soxna jàbb mii nag mënuñu koo fay ñaaralal na ko baax ci barkeeb soxna Jaara ndax taxawaay nanu bu baax a baax kenn kàttanam ca nangu ñu taxaw woon boole ko di ñu jox alalam tey wax ne soxlawu ci xalaat moo waral nag ñun waa daayira Maam Jaara mbégte min am ci yow ñu ànd ak moom ànd ak photo bi defal la ko cadeau ci bisub soxna Jaaratullaahi bi di la gën a dénkaat suñu bopp ci daayira Maam Jaara bi waaw loolu daal ñuy jàmbaare sëñ Abdou ñëpp nuyu nañ la sëñ Saala nga ne ñun ñëpp naroon na ñëw ak sëñ soxna
ak soxna ñoratu moom maanaam waa daayira Maam Jaara boobu yàgg bi yàgg taxaw moo tax ñu def cadeau bi soxna jàmbal lañ bëgg mu jox ma fay fi bor man Sëriñ Mor Mbàkke ma digge woon woy soxna Jaara méppum at muy waru gara Maam Jaara Sëriñ Mor Mbàkke ma digge woon woy soxna Jaara Buso méppum at muy waru gara ma fay fi bor Maam Jaara Buso Mor Mbàkke ma digge woon woy soxna Jaara ci méppum at muy waru gara ma fay fi bor Maam Jaara Sëriñ Mor Mbàkke ma digge woon woy soxna Jaara ci méppum at muy waru gara jërëjëf xanaa kon day kàddu yi mat na xanaa delloo ziare njabootu suñu war gi fi nekk rek mooy sëñ Cheikh Maguette ak sëñ Mahfouz mi fi nekk ñoo ngi yeesal suñu ziar ak suñu ko ci ñoom baax a baax. loolu mooy ak sama sang bi boo gisee bi ma tudd ko sama maam soxna Jaara damaa gis sama maam taal ma tàkk mu Seex Omar ba nga xamee ne commencé fa ma kàmmee foofa duma fa yegg ba yàlla may ma ñetti nag ba moom màgg Njaga Jóob ak Amar Samb mais témoin la ci boobu at moom Binta Jaay màggal seen ma ne ko màgg Njaga yow ma ca ñetti nag yee bu jëgee joxal ma ko saam Seex Omar su ma ko toogee bu ne ko mos xorom kon su ma ku ma soxna Jaara Faye li ni jaay war maa jël sama maam kon asalaamaaleykum sangu su baax si sangu su tedd yi sangu si yiw yi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di leen tag-tagal di leen yëkkati ci seen dara ji seex seen maam bu baax ja def ci yéen maam Omar Diop soxna si leen seedeel mbëkkin mu am ci yéen ndax jataay bi koo ko gis ak ni ngeen ànde bu ngeen waxuloon rek doy na rafet na lool yiw na lool kàddu yi fi jib nag gën a couleur wax jataay bi kon nag lii muy def di tuuri xéewal xol bu sedd ak mbëgte moo ko yóbbee waaye amul seen fay waaye nag seen ngeen koo ñaanloo ci ki mu bëgg muy Maam Jaara mu ñaan yàlla fa seen aajo te bàyyi fi sëñ Cheikh Malick moom fanam gudd lool te nga ànd ko moom ndax rengoo ñëm yii ci suba rek laa koy wax buñ toogee ci saal bi ne ko yow yaay sagu rab yi jigéen ñu baax ñu bari na waaye ku mel ne moom bariwul jigéen ñu baax ñi bari na waaye ku mel ne jëmm ji bariwul ci rab barke sëñ maam waaw lii du sens mérite la yow ki nga bëggoon fonk ko rek la may lii ñu Maam Jaara te loolu la nawee sëñ Tuubaa amul bëggul xay bëggul dara lu jëm sëñ Tuubaa ji kon nag bu Cheikh daayira Cheikh Omar bépp ñëwee njaboot Cheikh Omar gépp ñëw defal ko ji teraanga bu ma noonu def lu passé jooy dina ko def kon nag di leen di jaajëfal di ñaan yàlla guddal fan yi te ku fi ñëw aaju joo fi indi yàlla na ko yàlla faj ci seen barke maam jàngoro bi fi ay indi yàlla na ko yàlla saafara seen barke maam lotti naa nag ci wax ji ndax yéeme na ci man ndax li ma jox dafa léegi waaye maa ngi jéggalu ji dëgg di ñaan nag yàlla seen i padilaat yi ñëpp ci barke Seydina Muhammad waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu